am jaara sangu jigéen ñi ci dunya jaaratullah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér ci teewaayuk Serigne Issakha Mbacké moom Serigne Bassirou di administrateur fondation Mame Diarra Bousso soxna Diarra Mbacké bintu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di jëwrinu fédération daayira Mame Diarra yi nekkee ci Dakar ndeyu askan wi ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali ci bis bi ñu baaxoo amal at mu jot ci wàccaayu màggaluk soxna Diarra gi ñu dëppee ko yeesalaat suñu jaayante ak soxna Diarra ñu jàpp ko samedi dëppoog le 11 janvier 2025 ci Dakar Massalikul Jinaan bu 15h jotee di bés boo xam ne dañ ci yeesalaat suñuy jaayante jëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ni fédération daayira Mame Diarra yi mi ngi koy amal ci daaray Mame Diarra ji nekk ci Poroxaan ci projet yu yaatu yi nga xam ne moom la naal ci daara ji jëmaat ci yeesalaat barab bi ci mboolem infrastructure yoo xam ne dafa nekk ci biir daara ji ngir yokk capacité d'accueil yu daara ji yóbbu ko ba mu àgg ci yéene bi Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou amoon projet yooyu le door nañ ko ci daara ji am na ci yooyu fédération bi jot na koo réaliser am na ci yoo xam ne mi ngi en cours ak yeneen yoo xam ne naal nañu ko fas yéene koo def loole nag la ñu fas yéene ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci ay jaayante lépp jëm ci liggéey bi bésub yeesalaat suñu jaayante bi soxna Mame Diarra Mbacké bintu Serigne Mountakha di ci woo mboolem njabootuk Serigne Touba gi mboolem njabootuk cheikh yi di ci woo mboolem kilifay diine yi kilifay aada yi kilifay cosaan yi di ci woo mboolem daayira yi nekkee ci Dakar ak li ko wër rawatina daayira yi Mame Diarra yi ak képp koo xam ne bëgg ngaa jëf ci daara Mame Diarra ji nekkee ci Poroxaan bés bi samedi le 11 janvier 2025 lay doon bu 15h jotee ci Massalikul Jinaan ci Dakar 15h ba 16h daañu fa amal njàngum alxuraanul karim 16h 16h40 ñu amal fa njàngum xasaayit ci kuréel ginnaaw bu ñu jullee takkusaan 17h 17h30 soxna Mame Diarra Mbacké moom Serigne Mountakha di jëwriñu fédération bi dana fa yëkkati ay kàddu yu soññee 17h30 18h30 daañu fa amal conférence toftal ci jaayante bi ginnaaw bu ñu jullee timis ñu daal di ñaan ñëpp yeweeku bés bi soxna Mame Diarra Mbacké bintu Serigne Mountakha di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn képp ku bëgg a tàbbal sa ñàq ci liggéey bi jëm ci yeesalaat daara Mame Diarra ji ci Poroxaan mën na koo def ci numéro bi am na Orange Money am na Wave muy 77 590 81 09 wala numéro compte bancaire yi affiché ñëw leen gaaw ànd ak fédération daara Mame Diarra ndeyu askan wi ngir liggéeyal Mame Diarra ci daaraam ji ci Poroxaan